في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات waa Njaga a nekk nii Njaga rek ma waxoon ni bés dina ñëw ba ma tegaat la bët du ma gëm Njaga ala aw baaw di may gëm yi bay tey Njaga du téléphone du dara wa dem rek toog mere na ma la de déedéet Ndoye bul ma mere yow sama xarit nga sama doomu ndey nga àdduna du dox mukk bu ma fàtte la te en plus Ndoye gàmmi gi ma ne woon dama faa amoon problème bu rëy ba dañ maa mujjee woon tëj a déedéet kay xanaa Njaga aw lan laa war a mën a def ba indi la tëj Njaga aw dama xam ne maandu naa te doo jëli fi jàmbur xanaa indi la taxal dañ maa takkal Ndoye daa man maa liggéey ba wàcc taal sama oto di ñibbi sama kër benn xale bu yoree benn sac arrêté ma si yoon bi ni ma naa ko yóbbaale pour man sax élève la waaw Ndoye daal naka laa yóbbee xale bi ba si kanam rek xale bi na ma père maa ngi jégalu def foog ma wàcc damaa fàtte sama kay école mu ne ko garaawul nekk de xale bi ba muy wàcc fa la bàyyi sac bi man daal maa dawal quelques kilomètres rek benn policier arrêté ma di def visite ba gis sac bi si biir oto bi mais naka la ibbee sac bi rek naka la sac bi ay faux billets lañ seet ba mu fees a faux billet doo si set gune gii de bés bëgg sa aaxa dalee du baax si moom kii moo bon ah Ndoye gis nga de loolu de moo taxoon ñu tëj ma mais Ndoye ana Ali sama doom ji lakkale ji moom rek laa namoon a Njaga Ali de mu ngi fi rekka la lakkale sensé wul de chef de quartier moo ko woolu woon sax xam naa war na faa jógee ba yàgga waaye xam naa Ali rek da perdi ma doxee farata du bàyyi sunna Ali bàyyi aw dina xaar jeexal moo tur de Ali ba ma jeexalee sa tur u toog ba pare Ali aw xanaa gisulaa sa papa Njaga aw de gisuma la woon sax maaxallaa fi mu toll ni muy bët en nalaw rek laa gis waaw Papa Njaga aw kay laa jóge Gàmbi moo Ali yow danga maa gisul wala danga maa gëj a gis ba xaamee teew ma Ali man tey laa ñëw damaa teg samay bagage ak jubal fii damaa namoon sa papa surtout yow laa gënoon namu sax tey aw jóge Gàmbi tey ñëw fi tey Papa Njaga aw naa sonnu la aw kay daa waroon noppaloo ba suba wala ba ginnaaw suba door fee ñëw déedéet kay waaye Ali mi ak nit la alaw kañ laa na réglé la wax lañu la wax loo aw alaw sa Papa Njaga lii moo def waaw bàyyi dama ka expliquer rek uxaar ba ñan laaj la kenn laaju la Ali ak gune da la yëm téewul laa ma ñam la wax la ña ko wax loo sax rek maa ngi laa yedda waaye aw doo dégg gis naa la Ali aw ba arrêté wul sa yolo def dina ma la ma sa mbooti de waaw bàyyi aw weeri feeñ na a feeñ ani moom pourtant Ali aw wax naa dëgg de maa ngi kaa gis mu ngi mais weer bi dafa leer sax lii de amul dara luñ siy wax Papa Njaga weer wi kay amul dara leesee wax daal leer nday ña waa kon bi yéen la maa waxal de weeri feeñ na amul yëguma ko amul gisuma ko suba woor forcé la na ñëpp a woor في الوجدان حي أنت للعينين